wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. ñu yëkkati am nu yokku siyaare di ko jëmale ci ki fi nekk Serigne Touba di Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér te mbooleem lu mu naal yéene koo liggéey sëñ bi mu defe ko na mu ko bëgg te ànd ko moom di nuyu Serigne Habibou bu baax te di ko siyaare te di ko ndokkeel moo bokki yëpp ak bokki Touba ci kanam yëpp bokki taalibe yëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne dugg nañ ci muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yi nga xam ne lépp lu nu am ci lañ ko am ndax bis boobu yi dafa xëye woon dem liggéeyali boromam muy liggéey bu yàgg bu metti bu bari ay nattooki coona waaye mu dékku lépp te yàlla tax ak jëmmi sëñ ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey la boo xam ne waxal na boppam ne day bi ma koy liggéey day jommaluma ko waaye bi ma may fay naxuma ndax lépp lu liggéey ba laaj jox na ko àqam ba mat sëkk te mustawa waaye nag suñ borom bu xasee di fay awma fu ma ko def du leen tàqale moo tax ku ne xam ne tey fay ga ñëw na waaye gaaw ba muy xëyee Mbàkke Bari di fukki fan ak juróom-ñett ngir soobu ji ci liggéey ba ba mu fa xëyee gaaw dibéer altine ba ca talaata ja maam Ceerno Birahim dafa woo ko ñu wax sëñ mu bañ ñi njaay ne ko dama laa bëgg a yónni nga dabali ma sëriñ bi ne ko bi mu fi jógee ba tey de Mbàkke bàyyi na fi ak jaaxle ndax kat ba mu fi xëyee léegi aw fas ñaxalu fi léeg fu ak wuddam gone guy nàmp mosu fi wenn ndeyam lépp def ne tekk te ñëpp dara taxu ko taxut ñu def loolu lu weesu ñàkk xam nu muy mujjee tubaab bi boo ko sëñ bañ yi dabee sëriñ bi ne ko fekk ko Louga sëriñ bi mu wax ko ne ko ba maam Thierno day ma yónni wax ko li mu ko wax ba noppi mu ne ko boo demee neel Thierno day na dalalum xelam te nekk ca la ma ko nekk loo tëyal ma njaboot gi ba ma ñëw te xam ne kii tubaab bii kat boolewuma leen saa bopp boolewuñ ma ak seen bopp ki ma gasee ak ñoom gase na ma ak ñoom juróom-benn téeméer junni at doo ko bind aadama ak awa kon yàlla suñu borom moo nu gase woon bu yàgg te boobu sax bindagut aadama ak awa waaye nag bi nga xamee daje na ma ak ñoom jeewal ñaari mbër suñ gemboo daje ca lamb ja suñu accès kay daan xam na kay daan cës ju njëkk ja kay daan xam na kay daanu xam ne waaye day fekki wopp wees loolu moo ma dal sama digg tubaab bi ma dajee ak ñoom jeewal tubaab bi xam nañ ne du ma seen moroom ndax bi ma ñëwee ba jeewal jëfalante na ma ak ñoom loo xam ne weer bi nga xam ne moo doxoon digg ma ahlu badrin dafa toj daa mel ni ab weer doxoon digg bi mu nee tëf tubaab yi yëpp dañ ne la siem tëdd tubaab ki leen jiite di seen kilifa moom gis na waa ahlu badrin moom tàmbalee lu tàggoog sago sëñ bi ne ko boobu lañ xam ne duma seen moroom waaye tubaab yi bari na loo xam ne bu ñu ko masaa gis sëñ bi dañuy gaaw wax ne buñ ko nettali ndax dañoo bañ defet dañoo ragal defet duñ nangoo wax lu bari ci lu ñuy gis ak loo xam ne sëñ bi dana leen ko wan waaye loolu mu waxoon ne maam Thierno nee ko nu ma tëyal njaboot gi maa ngi delsi damay dem di liggéey maa ngi delsi dem nañ ba tubaab yi bañ bind ab leetar ci ay pexe doon sax leetar ba ñu bari nee nañ ci réew mi lañ ko binde yónnee ko ñaari leetar benn bi jox ko borom saam maam moo jaar benn bi ñu jox ko maam Thierno wan leen ne leen sëñ bi génn na àddina nekkatu fi biñ ci maam Thierno xawee jaaxle soxna Faati Isa ndeyam moo ko ne waaye Thierno seen dukk jukk ji ma gis ngeen di ko def di déyante lu xew mu ne ko soxna si li xew daa néew tabax mu ne ko lu mu doon mu ne ko sum mag ju baax ja de la ñu wax ne tubaab yi dañoo wax ne lañ ci doon fexe dafa sotti ba génne nañ ko àddina
soxna Faati Isa ne ko loolu de amut ndax sëñ Touba ay waxam du dañ te man maa ngi ñii ne jonn te moo ma waxoon ne ma maa lay dugal ci bàmmeel te faatooguma te wóor na man la ma wax dana ko def kon xam naa ne sëñ bi génnul àddina te it boo waxee ak moom dana la tontu xam naa ci moom loo xam ne soo waxee ak moom dana la tontu maam Ceerno bind ab leetar suul ko ci waxtu tisbaar takkusaan mu ñëw di jàpp fekk fa leetar bu tooy xëpp sëñ bi tontu ko ci jàppukaay bi kon kooka xam na boppam xam na ca lam nekkoon alhamdulilah bi alamina bi nu yàlla boolee ak moom ndax defaluñu yàlla lu toll ne mu boole nu Sëñ Tuubaa da koo soob rek te neex ko daana wax ne ku fi ñëw santal yàlla ku fi ñëwut yërëm leen ko te bu leen ko yedd ndax fii dañ fiy woote ku ñu woote nga wuy si waaye ku ñu woowut doo ñëw daan ndax man damaa tànn ca ba yonte bi sallallahu alayhi wasallam tànni aw xeetam rek ca laa tànnoon samay taalibe te kuñ tànn faaw nga ñëw kon nun ñi nga xam ne tànn nañu war nañu sant yàlla bu baax ndax ak tànn ndimbal rek ndimbalu yàlla rek la ndax suñ booba moom ba mu ne fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir rek la ca noppi woon waaye lenn lu ne wutal na ko aw yoon bu fa jëm ku ci jëm daal di cee jaar alhamdulilah bi alamin nag képp ku mu booleeg sëñ bi rek nar na laa dimbali mu mel ne li ñu doon waxtaane mu jëm ci liggéey muy xidma nga xam ne moom lu mu am ci la ko amee ndax ba mu jugee rek ca Mbàkke Kajoor ca bis bu ajjuma jëm njëkkee woote yoon rek loolu la wax nañu ko ne mooy rabbi ashaabaka bil himmati jooyu wala tooga bi daw si faxat kon mooy tàggatal nit ñi ci itte ci pastéef ci pas-pasub liggéeyal yàlla ngir yàlla xidma boo koy firi danga koy firi liggéeyal yàlla kese ngir yàlla kese liggéey boo xam ne danga koy liggéey te yàlla kese tax ndax sëñ bi mbooleem li mu doon liggéey yàlla képp a tax mu di ko liggéey mës sa bëgg leen bi nga xamante ne tàbbi na ci liggéey boobu di bis bi nga xam ne mooy bisub tey jii di fukki fan ak juróom-ñett liggéey bi metti na fañ ko jaarale yóbbu ko ndaw atte ko yóbbu ko ndakaaw néeg bañ ko fa dugal gaay ne nag wañ ko fa booleel gaay ndek yooyu yëpp jaar nañ ci doog koo yóbbu ci fañ ko doon yóbbu muy Gabon foofa yin mu jànkonte fa loo xam ne am na ci loo xam ne aw laa bi du ko tudd ci ay coona waaye lépp nag yàlla rek tax ak yonente bi waaye bi nga xamante ne nag yàlla dogal na liggéey bi mat ba mu ñibbisi bi mu ñëwee ba njaareem da daan def saa su fukki fan ak juróom-ñett ñëwee ci safar natt bi dañ koy ful nattuwaat ko lu toll ne dañ ko nattu woon bi natt bi jub see mu di ko waajal nag ci yoonu mujj bi ñu xamal ko ne ko nag natt bi moom jeex na ak pay dong nga ci des suñu doomam xamal ko ne ko ak pay laa desee yow waaye natt yi moom jeex na ba fi pay yooyee nag ca la wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwatee nag ma sant yàlla sant la yàlla ba mu koy digal itam da koo waxoon ne képp koo xam ne man nga ko na nga togg ay dab jëfandikoo ci yaag sa waa kër indi ci kër gi su ca xajee su yemee ci sa yaag sa waa kër dong na ngeen ko jëfandikoo ci kër gi jëwut indi koo xam ne amoo loo togg yaag sa njaboot demal fekk ko togg ngeen lekk ci ba suur bis ba mu koy digle loolu la ñu sama waju suñu bi bu nee na ma am naa taw feexi de ñam wañ ci njëkk togg mos naa ci bokk naa ci ñi ci mos te it am na màggal goo xam ne doon na ci wax ci lu mel noonu maa ngi sant yàlla di sant sëñ Touba ndax bis ba ko sëñ bi santaane fekk naa ko te dem naa ba ki nga xam ne mooy jóoyaleemu xalifaam bi sëñ Saliou ma fekke ab jataayam kon sëñ Touba sédd na ma ci am na màggal goo xam ne ci ay sëñ Saliou mu doon waxtaan ci màggal gi di waxaale loolu kon li nga xam ne moom la digle woon ci bis bi rek mooy bernde yi nga xam ne moom lañ ciy def loolu nag lu ci waay man rek daa waxoon ne li tàmbalee ci gëléem ba ci ganaar lu ci waay mën na ko ci def yaakaar naa léegi dañuy boole yëpp gëléem yaa ngi dee nag yi dee xar yi dee bëy yi dee ganaar yi sëñ Balla Faali Jeng daf ko waxoon ne ko man de Sidina Ibrahima defaluma dara lu jar may tëbaski samay tëbaski dama koy bàyyi di ko yar ba màggal ma di ko daa bàyyi woon joxe xar tëbaski nga xam ne ay xar tëbaski yi mu daan joxe sëñ bi doo ko bàyyi woon di ko def màggal bu mujj sax ñu tuddee ko tëbaskiwaat sëñ bi ne déedéet tëbaskiwaat bi tëbaski sunna la te bu dee tëbaskiwaat biddaa lay doon kon nañ koy waaye ak màggal daan ne waxuma ne de moo gën tëbaski waaye yéen de moo gën ci yéen tëbaski kon alhamdulilah bi alamina lépp luñ am ak luñ man nañ ko ci defal ndax defal nañu loo xam ne moom jomb nañu ndax liggéey bi
dam cay sonn ak lam cee daj boppam taxutoon nun ñi rek ñoo taxoon bëgg a mu jaam ñi doo nga taxoon sababu xaybati ya an allah awada an naa la min hujja wa an akoona xaadiman fi dam an akoona saafihan li xaw mi kon képp koo xam ne amuk sëñ bi googu nag damay wax ne du lu xat jullit ñëpp xaj nañ ci ndax sëñ Touba mbiram tënku wut ci ab tariixa jullit ñëpp la ñoo ci bokk boo seetloo ay ñaanam yëpp jullit ñëpp lay dugal ci biir ndax moom dikkutoon ngir koo xam ne dafa day sos ab tariixa wala daa dikkoon ngir yeesal ngirum lislaam ngirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon yeesal waaye li nga xam ne mooy xidma daa bokk ci li nga xam ne dafa mënta ñàkk ci yoon bi ndax ku mas a ñëw ci moom jébbulu koo mën a doon da lay liggéeyloo doog laa defal lam lay defal am na ñu am tawfeexi mu liggéeyloo leen tuuti daal di leen di wàcce ku mel ni sëñ Isaa Jann wax nañ ne da koo bayloo rek ab diggante bu gàtt mbay ma noppi mu daal di koy yeeyu defal ko la mu koy def am na ci mag ñi ñoo xam ne am nañ ay at ci daara yi di taw bi yow waaye kenn ku ne moom amut sañ-sañu defal la lam lay defal te liggéeyloo la xidma mënta ñàkk ci daana wax ne marchandise la yàlla laa yor mayewut day jaay ku jënd am seetaan bañ jënd nag boo amut yeddal sa bopp kon loolu lu am solo la loo xam ne mënta ñàkk ci yoon kon ñu gën a bàyyi xel liggéeyal sëñ Tuubaa ngi nga xam ne nun suñu àddina suñu àllaaxira lépp moo koy jagal ndax moom kat daa liggéeyal yàlla ba mu jugee wuti yàlla da ko joxañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kee mooy saa bunt kenn mën ca am ci man dara te jaawee ci moom nee na mu di ko liggéeyal ba kooka di ko fay ba ne ko man de jeexal naa takk di seetuma dara kon nag nan ànd dem ca kanu boole woon ma ak yow ma xamal ko ne ko moo des ak yow waaye man noppi naa ndax li ma amoon lépp jox naa la sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee suñu borom mu xamal ko ne ko jaam bii kat yaa ko boole woon ak man waaye lépp loo ko santoon ci man nag def na ko ba def lu ko kawe waaye may lépp lu ma amoon jox naa ko ba nag la ma yoroon lépp jox naa ko yow mi du jeexal nag yaa des ak moom mooy dalla ni la wax la moom waxaade ni Muhammadu li samadi nee na ba mu demee suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon nag li may def ak moom jaam bi mooy yow fi nga toogoon jox ko man fi ma toogoon ma jox la ko man jàll ca yeneen nguur ya nga xam ne du jeex mukk ca kaw ndax man yóbbu ma fenn xam nga am na ab daanukat boo xam ne daa wax ba ko suñu waxee da ko ne yow day yéege nga yàlla yéege nga yonente bi yokk nga yonente bi yokk nga yàlla ku ci ne yéege nga ko ndax ginnaaw yonente bi dalaa jox sa place jël place yàlla moom jàllaat ci yeneen nguur yu gën a kawe kon yàlla itam yokk nga ko waaye sëñ ba mu ko waxee sëñ bi daa muñ tegu ci dara kon sëñ bi moom du lu kenn mën a xam lu dul coobareel yàlla la moom mëneesu koo xam lu dul coobareel yàlla la daal ndax mëneesut a xam lu mu doon sëñ bi mëneesut a xam lu mu doon waaye ñun daal li am solo ci nun nu waa koo xam daal mooy suñu njariñal àddina suñu njariñal àllaaxira moom mi ngi ci loxoom dañ ko wut ci moom buñ ko ci wutoo danañ ko ci am ndax yàlla moom moo ko yor te teg na ko ci loxoom te kenn mënu koo am di jaawee ci moom te ñi njëkk ak ñi mujj ñëpp maase nañ nangu ne sëriñ bi fa ko yàlla teg ak yonente bi kenn ëggu am na ci mag ñi koo xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi dafa am wëllëwee boo xam ne dafaa demoon muy nitu yàlla ku mënoon a jaamu yàlla lool bokk ci waaw waaye mu mënoon a jaamu yàlla lool di nu ñëpp xamoon nañ ne wàllu yooyu ñëpp xam nañ nit ku baax la kooko dem fa ne ko man de damaa bëggoon a jébbuli ci yow jox la sama bopp àddina àllaaxira mu ne ko loo ci jublu mu ne ko ñaari yëf day laa ci jublu benn bi mooy damaa bëgg àgg ci yàlla te jàpp naa ne mën nga ma ci àggale bi ci des damaa bëgg su ma faatoo fu sama wadde rek ma tàbbi àjjana te jàpp naa ne mën nga ko mu ne ko bu njëkk bi de mën naa ko muy àggale la ca yàlla mën naa laa tërbiya la ba tërbiya gi mat ma teg la ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi àggale la loolu ma mën naa ko sama daraja mën na ko waaye nag fu sa wadde nga tàbbi àjjana kooku moom Ahmadu Bamba dong ko mën ci réew mi te boobu sëñ bi demagut ci géej donc koy wax loolu sëñ bi demagut ci géej kooku ñoo jébbulu ci sëñ bi mu jébbuloo ci sëñ bi
kooka daal di dikkaat ci wàllu yu woowu daal di ko ne dem naa ci moom ba jébbalu ci moom mu ne ko kooku day li nga bëgg lépp mën na ko mu def ko wëllëre nag di dem di ko siyaare ci di waxtaan ak moom am bis mu def mu ne ko yéen di seen sëriñ bi mi ngi bëgg a génn mu ne ko génn mu ne ko waaw danañ ko génn tubaab yi dañ ko génne bu yàgg de waaye yàgg dana ñibbisi mu ne ko luy sababu génne gi mu ne ko dafa am cër boo xam ne ba suñ borom bindee ba tey ma nga mu teg fa kuy ak nitam mas kuy nitu yàlla rek suñ borom mas na la ko wan am na ñoo xam ne jéem nañ caa dugg bañ ca duggee dañoo dem ba ci biir ñu doon bëgg a yàqule bu ñu leen dimbali wutoon dañuy yàqule am na ci sax ñu ci dugg ba yàqule ci am na ñoo xam ne bañ leen ko wanee jéemuñ koo laal ndax xam nañ ne attanuñ ko ñemewuñ ba ci man mii sax wan nañ ma ko waaye ñemewuma ka doon wax loolu waaye sëñ bi biñ ko wane nee na ko yëkkat ba ñëpp xam ne attan na loolu yi nag mooy tax liggéey la boo xam ne dañ koy génne sori la koy liggéey ci ñu teg ci ab diir tubaab yi yóbbu sëñ bi mu dikkaat ne ko yow di nag ma waxoon gis naa ko suñu sëriñ bi day tubaab yi yóbbu nañ ko mu ne ko waaye lu mu fa yàgg-yàgg da dana delsi ñu dox ba yàgg lii ma doon wax ci njëlbeenu wax gi ne maam Thierno dañ ko bindoon leetar wax ne wax ko ne sëñ bi daa génn àddina ba mu siiwee nit ku baax kooku demaat moom it mu demaat ci wàllu yu woowu waxaat ko ne ko ñun de suñu sëriñ dama am ak jaaxle mu ne ko waaw mu ne ko suñu sëriñ bi day tubaab yi dañoo wax ne dañ ko doon jéem dañ ko mën dañ ko génne àddina mu ne ko dañuy fen waxuñ dëgg génnul àddina ba yàgg mu ne ko astafurlaa biig de demuma diiwaan waaye tey danaa dem diiwaan biig nag damaa demul diiwaan waaye bu du diggante biig tey daal amut waaye tey jii moom danaa dem diiwaan su ma demee diiwaan bu subaa boo ñëwee naa la wax la fa xew ci suba teel nee na mu yàkkam daa julli fajar rek daal di koy fóog mu ne ko waaw dem naa diiwaan biig de waaye gis naa seen waajal waaye dara dalu ko de mi ngi bokk ci waa àddina ba tey ma nga cib liggéeyam te liggéey ba dana mat te dana ñibbisi ne ko wutal këyit ak bik mu wut këyit ak bik mu ne ko bindal dat sàngam weer sàngam at sàngam weer sàngam bis sàngam dat sàngam sëñ bi dana wàcc ci waaxum Ndakaaru bi waaye bis bu tegee tànkam ci waaxum Ndakaaru bi fu aw wàllu yu mën a nekk ci àddina ci kaw suuf te jébbaloo ko sa bopp danañ nangu la nga yor ne ko man nag day fekk ma faatu waaye nag fekk naa ko fa mu nekk jox ko sa bopp waaye bis bu tegee tànkam ci suuf si fi wàll yu mën a nekk ci kaw suuf da nga ko jox sa bopp wala ñu wekk sa milaay dañ ko tekki kooku ba sëñ bi ñibbisee ba mu ko siyaarasee da ko jox loxo rek sëñ bi ne ko sa waaje de waay la te wax ko dara da ko jox loxo rek sëñ bi ne ko sa waaje de waay la kon loolu lépp day tegtal ne lépp njariñu àddina àllaaxira ñu ci loxo sëñ bi kon alhamdulilah bi alamin bi nu yàlla boole ak sëriñ bi war na noo santaat sëñ bi war na noo gën a jàppaat ci sëñ bi bu dëgër te buñ ko boolee dara ndax kat daana wax mag ñi ne leen sant leen war ngeen sant yàlla ñu ne alhamdulilah bi alamin mu ne war ngeen sant yàlla ñu ne alhamdulilah bi alamin mu ne leen yéen day yéesu leen ëpp leen gimiñ jàpp leen ndax bu ngeen yéesoon damay ñëw ba dem ngeen doog a ñëw bu ngeen ëppoon damay ñëw ba dem ngeen doog a ñëw bu leen gimiñ jàppoon dañ fi dajet du ngeen ma topp kon alhamdulilah bi alamin ñun ñi nga xam ne bi nu yàlla dajalee moom nangul nañ ko te topp ndax wala si naamano watabatun suyaati bi imaani alxaqnaa bihim kon foofa lañ ciy duggee ñun ñëpp kon alhamdulilah bi alamin bi nu yàlla boole ak sëriñ bi kon bisub tey bii bis la boo xam ne mooy suñ bisub paju aajo bisub tey jii bis la boo xam ne mooy suñ bisub feetu indépendance ci lañ am indépendance ndax la tubaab yi bëggoon sëñ buñ ko amoon tey jii ñun ñëpp ña nga ca kaw tëgg ca Mali ñu tubaab yi yeew waxuma la jaamu yàlla waaye jaami tubaab yi la ñuy doon daana wax ne cey bu dutoon a tukki bi tukki bi day mënutoon a ñàkk mas naa wax ma ñu ne leen tukki bi day jiyal naa leen ci loo xam ne dana sax te bu saxee dana sëkk te bu sëkk dana dem bay layal leen loolu nag mooy xéewal yi si ñuy bi doon wax di sànq rek naan damaa jaaxle ci màgg gi ndax xéewal yu bari waaye loolu waxoon na ko ne jiyal naa leen fi loo xam ne dana sax te dana sëkk te bu sëkkee dana leen dajal te loolu agsi na tey mas naa waxin ne sama diggee tubaab yi day ñaari nit buñ songoo buñ fekkee dañoo taxaw kii di def kii ne ko doo fi defee kii doon def ne damay def kii doon def aayab ñu ànd mu ne ko nañ dem ba ca xóowee ñun ñaar ndax fii mbooloo dañu fee nekk
ñu dem ba ci xaw ñu dugg fa am fa ab diir dellusiwaat ka doon def di def te ka doon ayatut kon am na lu xew ka doon def di def te ka doon ayatut kon am na lu xew kon moom ñëpp xam na ne am na ndam ci kaw ñëpp am na yàlla ci kaw ñëpp ndax noonu moo ko waxee woon soom na yàlla mu jiital yonente bi waaye soom na yonente bi mu jiital ko balaa kenn amut da ngaa jaar ci moom ndax loolu wali yu woo waxoon ne képp koo xam ne toll nga fa sëñ bi daa wax ne ba mu tolloo fa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani daa waxoon ba mu tolloo ci martaba boobu daa waxoon ne ndëggu wàllu yi yëpp doxi wàllu yi yëpp sëgal naa leen teg ci sama ndëggu li Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ma waxoon loolu waaw mut ci akmal min mulkillah loolu rëy na waaye ba mu waxee lool wenn wàllu yu moo bañ ne man du ma sëgal sama dox waaye wàllu yu wa ci saat dañ ko daal di rëcc waaw ba mu waxee ba Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne wàllu yu yëpp sëgg nañ ma fa sama ndëggu teg seeni dox aw wàllu yu daa bañ ne man du ma bokk ci yi sëgg waaye dañoo daal di rëcc ca saasa ab jaaratu wàllu yom dindi ko ndax booba mooy borom jamono foofu la toll waaye sëñ bi nee na ba ma tolloo foofu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani tolloon ba ma wax loolu man damaa wax ne xaddama ahmada ala riqaabi man mada woo man yaati wa man fi sa sama waaye nag su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fayee ma ca ne ma ba addina yi tukkiti gawaat boobu yi ci sa loxo lay nekk ku koy takk yaa koy takkal moo tax kenn mën suñu yu daana wax ne kenn du am tomb wilaaya ci kaw suuf wan Sëñ Tuubaa ginnaaw ndax wilaaya la nga moo la koy wan kenn du am tomb wilaaya ci kaw suuf di wan Sëñ Tuubaa ginnaaw mën ngaa baax mën ngaa nangoo jaamu yàlla waaye wilaaya ab cëw yàlla ku ko am moom te jamono di Sëñ Tuubaa da nga jox Sëñ Tuubaa sa bopp ndax mboolem kàngam yi nga fiy dégg kat ba ñuy ñëw dañoo fees dell kenn ku ne sëñ ma Lamin ngay jëm mooy nee na woon sëñ bi jàppoon naa ne amut kilifa ndax booba diggam ak yàlla kenn dox fi ba muy dox waaye nee na damaa mel ni ku xëy ci yuq ci njël di dox ba digg bëccëg ñu sànni ma ay jatang ma xam ne ab jatang moom ab sant koy yokk ma xam ne am naa kilifa ma doog a xool gis sëñ bi sama kanam ma doog a taxaw kon kooku fa mu àggoon sax yi waaye Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon suñ booba ma ko waajal melal ko ni mu ko melal alhamdulilah maa ngi ne ba nu yàlla dimbalee defal nu tawfeex nu bokk ci ay taalibe ndax maqaama ak daraje doon taalibe Sëñ Tuubaa rek mënee su koo xam ndax sëñ bi fi mu toll ci boppam ak fi mu toll ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may léppam ak képpam ak lu mu laal rek loolu day yëkkati kon li may tëje wax ji maa ngi jéglu na ndax wax jaa ngi bëgg a gudd waaye sëriñ moo mel noonu rek te bis bii day bis boo xam ne amuñu ko ñaar benn bi lañ ci am te moom ci boppam it bu masaan ñëw da daan bég di bégle ba ñëpp xam ne tey jii daa bég te day bégle kon nun ñi nga xam ne yàlla defal nañu tawfeex ñu di ko màggal rawatina màggalu ren jii nga xam ne daje naa ak ay xew-xew ak jamono àddina lépp ne teg sëñ bi dong di yëngu kon loolu moom day dellu ci la sëñ bi waxoon ne jamono dana dem ba àddina sépp tàkk doon na genn daay kenn du ca mën a mucc ku ñëw sama pàkk bi di Touba foofu nag tey jii fa lañ àgg kon nañ sant yàlla sant sëñ Touba te xam ne sëñ bi lépp yàlla da koo jox tey jox ko ëllëg ndax daana wax ne ku mel Cheikh Ibrahima Fall suñ moo doon na ko tudd léegi ci xidma googu nga xam ne daana ko xidmaal boobu mu ko waxee ne ko lépp lu metti ca yaramam wa liggéeyal maa ko teg waaye dèjà wax ndaw yam yónni woon waaye Sëñ Tuubaa da leen wax ne ngeen ñëw seet si ma ñu ne waaw mu ne lu mu leen jox ñu ne ñun de Mbàkke ñun de Faal joxuñu dara mu ne déet kuy seeti ko tawat kay da nga ko jox dara mu ne leen yéen a xamul li mu leen jox waaye am na lu mu leen jox xam nga lu mu leen joxa li mu leen jox fu mu ko defa ñu ne ko dee mu ne seen bët yi ci la sëñ bi def saafara si mu leen bi mu ngeen ma xoolee rek ci laa wér kooku dafa xam sëñ bi yitte Touba ca kanam ñu ko sëñee bi waxee ne nañ soññee gi nag alhamdulilah nit ñaa ngi ci waaye nañ ko yokk te xam ne lu ñu ci def doyut
ndax kat ñi ngi am résultat te nit bu tàmbalee di gis njariñ la mu doon def da ko war a yokk te njariñu tey lii lu néew la ci lañ ci am njariñ ëllëg kon boole yi nga xam ne ñu ngi ko doon jaay ñaar téeméer képp koo xam ne yaa nga ca woon na nga ca farlu te gën koo yokk bu baax te ñu fexe ba mu gën a daj ba taal bi Sëñ Tuubaa yëpp di ko def ndax njariñul ñëpp la ndax li ko gënoon a gënal ci kaw suuf yàlla yonente bi alxuraan Touba dong nga ci dolli kon ku koy liggéeyal ci Touba ku ne yaa ngi koy defal lam gën a bëgg kon nañ gën a farluwaat ci Touba ci kanam bu baax a baax a baax yokk suñu ittee suñu pëstéef ak suñu joxe yàlla nañu suñu borom nangul yàlla nañu fi teew na gën déwén ñun ñëpp ak suñu Touba wajalilaahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat